parce que xam na ne affaire bi mbir mi Sonko la woon parce que yàlla moo ko tudd mu nekk fi àdduna jamono bu ci nekk ak ki nga xam moom la fi suñu borom di teg boo bëggee noppalu àndal ak moom soo nopp àndul ak moom rek da ngay sonn. waaw na dem liggéey rek xam nga yàlla moom mooy maye yàlla mooy maye mais sénégalais yi moom dofatuñ yeewu nañ. waaw parce que Barth moom vraiment ñëpp ko nawoon ci xeex bi mu daan xeexal Sénégal taxaw mais ci mbirum Sonko ji daal daf cee weere boo xam da koo yàqal lu bari gaw ma ne doole bi mu amoon daal mënate na ko am. waaw loolu waxi opposant la am na ci plein droit ndax ku sa wujj di sëlëm doo set. waaw am na ci plein droit parce que tamit xam nga xalaatam lay wax rek fi mu toll nii moom wax dëgg yàlla ku sa gémmiñ di naaj doo wax jàmm li mu yoroon lépp gars yi nangu nañ ko fi mu toll chômeur la kay am na droit ma tàngal. non lu ma ciy xuusee parce que li muy wax sénégalais yi gis nañ ko sénégalais ay ree del xool commentaire ay ree rek lañ koy jàppee parce que day jàpp ne day comédie fi mu toll nii moom lu wax nag ko gars yi baal rek waaw parce que comme ñàkk na lépp moom fi mu toll chômeur la dafa toog rek ci banc bi wéeru day xalaat lan la war a wax rek. waaw gars yi nag ñoo ko war a may loolu ñoom it ñooñ góorgóorlu xam ne réew mi vraiment sénégalais yi soxnañ ñoom ñu liggéey gis nañ projet yi mi ngi dox mais nañ fexe réew mi am xaalis ndaw yi am ci luñ jàpp parce que boo xoolee tey Pastef seeni opposant ci waa Pastef lañ bokk ñooy génne di attaqué gis nga bërki de mondial ku mel ni Diouf Lambaye li mu wax te wax jooju vraiment lu am la mais man rafetlu wu ma ko voilà. waaw parce que loolu rafetlu ma ko parce que tey ku mel ni Diouf Lambaye vraiment xeex na ci xeex boo xam ci Pastef ñëpp rafetlu nañ ko surtout maa côté Touba bi taxaw na si bu baax mais dama gëm ne moom su amee lu ko naqadi tey mën na gis Jomaay mën na gis Sonko ñoom ñëpp kenn du ko ci tey rek porto tey bu amee lu ko naqari war na mën dem gis Sonko loolu mu gis Jomaay wax ko li ko naqari wax ko li xew biir APR ñu réglé ko à l'amiable réglé ko ci suuf mais du lu mu war a génn di wax publiquement parce que su Sonko ne jaar na ci Sonko réglé wul mu jaar ci Diomaye réglé wul su boobaa su génnee ci kaw di ko wax kenn du ko kenn du ko ñaawlu parce que dañuy xam ne def na li ñu war a def mais dama gis ne am na ñoo xam ne dañ naan gars yi falu nañ falu ñu ma wala jox ñu ma cër wala man gisuma sama bopp ci gouvernement bi rek naa génn attaqué parce que xeexoon naa parce que mbir buñ ko teg foofu dañ xam ne ñoom ñoo mën a defar réew mi mooy boo gisee lu la naqari kilifa yi am nga accès ci ñoom boo leen bëggee gis leen mais demal nga gis Sonko nga waxtaan ak moom ne ko léegi mi ngi xew réglé ko mais tey jii da ngay dem ba da ngay may opportunité say noonu yi nekk ci biti luñ xamul woon yaa leen koy xamal parce que li mu defale ni am na ñoo xam xamuñu ko woon tey te mën nañ sukkandiku foofu ne Diouf Lambaye ko wax te ñoom te ci ñoom la bokk parce que tey may nga leen atu kon loolu lu waroon mën ñàkk la man dama gëm ne soo amee lu ko naqari muy moom ak keneen comme am na accès pour gis Diomaye am na accès pour gis Sonko na gis kilifa yi wax leen li nekk di xew ci biir parti bi jeunesse bi kat dañu sonn kenn jàppale wu leen wala booy liggéey wala booy lii ak laa wax lépp lu ko naqari su fekkee ñoom fajuñu ko nag su boobaa su génnee wax ci kaw kenn du ko naqarlu mais li mu def nii vraiment man rafetlu ma ko parce que gëmoon naa ne mënoon na ko régler ci suuf quoi parce que yaa ngi may say noonu lu ñu wax beneen bi ci des mooy jeunesse bi nga xamante ni ñi ngi doon xaar liggéey ci nguuru Diomaye gi nguuru Sonko gi dëgg la chômeur bi ba tey booy yaa ngi gën a chômé liggéey amu fi ci réew mi mais nañ jàppale booy yi financé leen ñu dem liggéey mais pas nekk naan DG yi nañ dagg ci seen salaire di may booy nit doo ko jàngal doo ko may jën da nga koy jàngal nu ñuy nappee loolu mooy dëgg te mooy yoon dëkk bi xaalisu réew mi nañ ko defar ci jeunes yi financé leen ñu am projet de liggéey yi mais pas nañ na kilifa yi dagg ci seen salaire di ko may ay booy di maye di saraxe loolu du dëgg du yoon man rafetlu ma ko liggéey bi mooy nañ financé booy ñu dem liggéey ñu fexe xaalis am ci dëkk bi nit ñi mën di liggéey ku nekk di mos dara parce que réew mi boo ko bëggee téye foog nga fexe secteur informel bi dox comme tey ji ñun ñi nga xam ñu ngi ci marché yi gis nga tey ji tabaski heure bi daana woon mën toog ndax marché yi clients yi da daan dox carrément mais gis nga tabaski ren bi ni mu mel dëgër na këcc donte gëm naa ne dina baax ci kanam mais nañ gën a yolomal affaire yi fexe xaalis am ci dëkk bi nit ñi dem liggéey ñu jàppale ndaw ñi financé nañ seen ay projet ñu dem liggéey suñ ko defee jàmm dina ñooy mais bàyyi naan kilifa yi tijji leen seen bunt yi di tibbal booy di leen compal di leen may loolu du yoon nañ leen financé ñu dem liggéey wutal leen liggéey ñu wut fu nu jàpp te port bee ñu saytuwaat ko coow bëri na fa torop ka fa nekk gars yaa ngi koy attaqué rek ñun commerçant yi sonn lañ loolu ci conteneur yi ñuy dugal ak a génne nañ ci waxaat port bee bu dee ka fa ne mënu faa nekk nañ ko fa génne xool keneen ñu teg ko fa parce que ni mu demee nii waru fa mën a demee te jeunes yi ne di taxawal ñu ci bëri war nañ leen mën a dugal biir port ñu liggéey Dakar dem dëkk ak feneen waaw moom laa lay waxal coow dafa bëri trop nañ ko saytu
ñi nga xamante ni dañ leen fa dugal ñuy tëdd muy dox ça veut dire que commerçant yi seen diggante voilà liggéey bi dëgg-dëgg dafa manqué parce que gars yi bëri ñi nga kaas conteneur yi léegi li ñuy fay dafa cher ñu xool ñu leen koy yombalee parce que tey bu fekkee da ngay jëli conteneur du ko dugal ci réew mi ba pare mënoo cee gis sa bopp ñu lay fay ko di douanement loo xamante ni jaaduwul vraiment dafa metti gis naa tamit marché boobu taxaloog mu ñu ne leen def leen fay jëlee te waxtaanut ak ñoom déguerpissement pour lan déguerpir bi instant bi du moment déguerpir nañ bàyyi nit ñi ñu liggéey ñu jàppale leen ñu liggéey loolu mooy dëgg te mooy yoon fexe leen jàppale financé ndaw ñu liggéey ku nekk am ci dara nit ñi buñ dee liggéey di am dara duñ la tal parce que gis nga lu ñu doon wax 2000 Abdoulaye Wade bi gars yi toogee lu ñu wax buñ jógoon bàyyi fi Abdou Diouf ñu dem ba 2003 2004 affaire yi commencé neex loolu doon dégg bàyyi leen góor gi mu liggéey bàyyi leen góor gi mu liggéey biñu demee ba Abdoulaye Wade jeexal Macky Sall ñëw lu ñu doon wax munul Abdoulaye Wade da ko mën 2012 2013 ak 14 affaire yi commencé neex ñu ne Macky ko yor bàyyi leen ko mu liggéey bi fi Macky jógee lu ñuy wax léegi Diomaye baaxut son Macky ko gën fi dul ba affaire yi neexee dañ naan kii bu keneen ñëwee itam noonu Sénégal moom noonu lay doxee mais daal actuellement nii ni mu méttee nii gëm naa ne ci kanam tuut dina neex parce que àdduna noonu la ko yàlla bindee waaw day neex wala mu naqari indi maanaam si suñu noonu la fa demee te beneen bi ci des nañ xam ne Sénégal instant bi ñi fi newoon nee nañ tongaañ la fi nekkoon ñii foog ñu taxale ci xaalis mais nañ ibbi bunt yi waxtaan ak yeneen réew yi fexe réew mi am xaalis am koom mbay mi niñ koy defee nii baax na assainissement bi gis nañ ko lépp vraiment ñu ngi ciy kontaan mais daal nañ gën a jàppale ndaw ñi taxaw leen ba ndaw ñi am ci lu jàpp bu ko defee Sénégal dina mën a neex dina mën a neex